asalaamaaleykum kilifa yi fi toog yëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di nuyu journalistes yi nga xam ñoo ñëw teewe tey sunu conférence de presse bi di wax ni d'abord bala ñuy commencer au nom de la coalition bëgg nañoo dalal kilifa yi nga xam ni ñëpp gis nañ leen ñu ñëw bokk ci coalition bi di ay kilifa yu ñu ràññee ci réew mi di kilifa yu am taxawaay ci réew mi bëgg réew mi suñu gisee ni réew mi ngi ci yoon war a defarwaat ñu ñëw bokk ci loolu kon dina rafet ñu dalal leen leen wax ni yéen a ngi seen kër ñun ak yéen ñoo bokk xeex bi pour Sénégal kon yéen ñëpp ñu ngi leen di dalal ci coalition bii nga xam ne dañ koo teg pour le 25 février 2024 sénégalais yi àndandoo votel ñu en masse ba noppi li nu yaakaar ci ñun ñu mën leen koo defal mooy joyantiwaat réew mi kon nag tey conférence de presse bi dañ ko woote ci contexte boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko tey jii ci assemblée nationale ña nga fa nekk di waxtaane loo xam ni ñoom ña koy waxtaane sax xam nañ la ñuy waxtaane ñorul sénégalais yi ndaxte dañoo gis bi conseil constitutionnel génnee ñaar fukki nit ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo war a nekk ay candidat ci élection yi nu jëm le 25 février 2024 te ñu am ay rëq-rëq yuñ ca seetlu ñëpp nangu ko parce que ay candidats yu bëri dañu saboté seeni parrainage loolu am na loolu mooy dëgg candidat yu bëri rejoindre la coalition Diomaye président mais dañ leen a tooñ ñëpp xam nañ ko mais malgré liñ leen tooñaale ki nga xam ne moom mooy le chef de l'opposition au Sénégal ñu tooñaale ko yàqte candidature am ñoo ñëpp ñu tooñ ñu jege lu mat juróom fukki nit dañ ne malgré que tooñ nañ ñu nañ àndandoo ñun ñëpp def wenn say dem ci élection yi pour que ki ñu tooñ ñu jële ko fi buñ paree doog a toog waxtaan kon ñee nga xam ne ña nga dem ci assemblée nationale ab groupe parlementaire boo xam ne ay libéraux lañ dem daal di tuumaal sunu ñaari juge kenn ki tudd Cheikh Ndiaye ki ci des tudd Cheikh Tidiane Coulibaly de ay magistrats yoo xam nit ñi respecté nañ leen ñu xam ne amuñu lenn luñ leen di takkal ci seen der ñu dem daan leen tuumaal ni dañoo leen a ger ba tax ñu éliminer seen candidat ñu ne léegi dañoo bëgg assemblée nationale bi créer li ñuy tuddee commission d'enquête parlementaire alors que yeneen candidats yi lañ leen def sax moo gënoon a yanu maana ñu def commission d'enquête parlementaire ci loolu kon nag ñëpp gis ni kon lee ñuy def ci assemblée nationale ay tappale la ñoom ñooñu ko yëkkati nag dañ cee ànd ak ki nga xam moo jiite réew mi bëgg a dàq élection yi te bugg cee feeñ ndaxte kin wax ni moom moo geraate moom mooy jiite ñoom seen coalition ba ñu àndandoo ak ñi nga xam ñoom ñoo leen di tuumaal kon kañuy tuumaal ak ñañuy tuumaale ñoo ànd ñoom ñaan ñëpp ni léegi dañoo war a def enquête parlementaire kon ku ñuy enquête kon sénégalais yi la ñuy wax ak àdduna bi yëpp wax leen ni lee ñuy jëm yoonu Sénégal mayewu ko fii ci réew mi conseil constitutionnel kese cote donc moo mën a wax kan mooy nekk candidat ak ko dul nekk te bu xasee dogal kenn mënul a def recours ci dogalu conseil constitutionnel ci mbirum élection kon nag conseil constitutionnel li mu dogal naam am na luñ ci neexul mais li ñu tënku ñun Sénégal ñun ñëpp comme élection yi fi mës a am yëpp fu conseil constitutionnel mës a génneel listam dana am koo xam du ci d'accord kon nag li ñu bëgg mooy ñu dem ci élection yi li nga xam nag mooy ruumandaat dañuy leeral sénégalais yi ni mënta am te gis nañ taxawaayu union des magistrats bu Sénégal mooy magistrat àttekat Sénégal yëpp gis nañ seen communiqué bi leen def la coalition Diomaye président mi ngi leen di dooleel ñoom magistrat yu Sénégal yi ñu ni loolu assemblée nationale bëgg a def yoon mayewu ko au nom du principe de la séparation des pouvoirs mooy lan mooy ku ci nekk ci kiy jiite réew mi ak ki nga xam ni moom mooy saytu yoonu réew mi ak di ko voté ak ki nga xam ne mooy àtte ñetti doole yooyu kenn ci ñoom mënta jaay doole sa morom kon ku ci nekk dafa am fu la yoon yamale kon fi leen yoon yamale mayu leen ñuy dem di saytu ay magistrat bu fekkente ni nag loolu daa am leen du ci dolleeku muy ab magistrat kenn ci ñaar ñun tuumaal muy Cheikh Ndiaye dafa porter plainte te comme porter na plainte bu ñu ubbee information judiciaire
kon li loi Sénégal wax mooy loolee ñuy jëm lépp nërmeelu na kon nag kenn mënu fee andi benn jiixi jaaxa wala di jéem a convoquer sax benn article bu tudd l'article 52 de la constitution wax ne mën nañ caa sukkandiku pour que le président de la république mën a jëlaat am ay droit exceptionnel pour mën a doxal réew mi parce que dafa am crise institutionnelle kon dañoo bëgg a leeral waa adduna bi que Sénégal benn coow amu fi guleet ñuy dem ci élection yoo xam ne kenn xeexul kenn jàppantewul ñoom ñi bëgg ñu xeex nee nañ leen ñun xeexuñu ñun waa Sénégal li ñu bëgg mooy xeex bi ñu ngi koy defee ci biir urne yi kon ñëpp a bëgg àndandoo ci jàmm article 52 woo parce que article 52 waxul sax jëmale ci loolu ci leneen lay wax mooy réew moom dañ koo song moom ay jafe-jafe ba réew mi nekk ci jiixi jaaxa président de la république day jëlaat pouvoir yëpp am ay pouvoir exceptionnel loolu Sénégal nekku ci parce que réew mi jàmm doo nga fi am kon nag li nga xam ne door nañ ko fa lay tëje mooy kenn mënatu ci dellu ginnaaw bëgg bëre bañ bëre élection yi kenn mënu koo dàq mu neex leen mu naqar leen sénégalais yëpp ñu ngi leen koy wax waajal leen bu fekkente ni nag li nga xam moom la sénégalais yëpp bëgg ñoom taxawoon nañ nële di jaay doole bu boobaa ñun coalition Diomaye président dinañ wax sénégalais yi ban taxawaay la ñuy am te tey jii nañ leen ko wax. kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni daal na ñëpp am taxawaay pour wax ni li nga xam ne door nañ ko ba mu toll fii nga xam ni campagne bi day door incha allah. bu samedi jotee dinañ ko waajal na sénégalais yëpp xaar coalition la grande coalition gagnante Bassirou Diomaye Faye fu ñu ñëw na ngeen leen teeru bu ko defee ñu waajal élection yi le 25 février 2024 incha allah ñu atteindre le taux souhaité mooy 75% dès le premier tour loolu la sénégalais yi bëgg maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. non baa ndew en français d'abord. Donc, un résumé en 2 minutes. D'abord, je voulais dire au nom de la coalition que depuis le 20 janvier 2024, nous avons constaté au Sénégal qu'un groupe de députés, appelé le groupe libéral, a introduit une requête depuis l'application de la liste des candidats par le Conseil constitutionnel. Ils ont introduit une requête pour demander l'institution d'une commission parlementaire, une commission d'enquête parlementaire. Nous considérons que tout cela n'est que subterfuge pour ne pas aller aux élections. Au Sénégal, il n'y a pas de crise institutionnelle. Nous sommes allés à un processus électoral, malgré les manquements, parce que des candidats ont vu leur candidature sabotée au niveau du Conseil constitutionnel. Et ils l'ont dénoncé à chaque étape de la procédure. Mais aujourd'hui, ce que les Sénégalais veulent, ce que les candidats spoliés veulent, ce que tous les acteurs politiques au Sénégal veulent, et nous le disons à l'endroit de la communauté internationale, qu'au Sénégal, il n'y a pas de crise et qu'on veut nous fomenter une crise donc à travers une accusation fantaisiste de corruption de magistrats au Conseil constitutionnel qui ne repose absolument sur rien. Et au nom du principe de la séparation des pouvoirs, l'Assemblée nationale n'a pas la possibilité d'entendre les juges, surtout que c'est sur une affaire qui peut être qualifiée de pénale. Donc ce que nous demandons à toute la communauté internationale, c'est de rester vigilants à travers leurs observateurs et d'encadrer le processus qui a été déjà enclenché. Aucune autre possibilité ne peut être offerte au chef de l'État et au camp présidentiel. Nous voulons aller à ces élections malgré les manquements que nous avons notés tout au long du processus. Donc nous attendons à ce que ces élections soient organisées le 25 février 2024 et que les Sénégalais puissent prendre leur destin en main. C'est pourquoi après avoir remercié toutes ces grandes personnalités qui ont rejoint la coalition Bassirou Diomaye président, nous préparons le peuple sénégalais à la grande victoire du peuple sénégalais. Aujourd'hui, qu'ils ont des sondages et qu'ils savent que le candidat Bassirou Diomaye Faye, avec cette grande coalition qui a été concoctée par des Sénégalaises et des Sénégalais imbus de valeur, la victoire est acquise dès le premier tour. C'est pourquoi nous invitons les Sénégalais à accueillir pendant la campagne qui va démarrer le samedi prochain, d'accueillir la grande coalition gagnante Bassirou Diomaye Faye et que le 25 février 2024, qu'on puisse haut la main
proclamer la victoire de Bassirou Diomaye Faye et que ces brillantes personnalités que vous avez devant vous puissent prendre en main vos destinées et que le Sénégal puisse sortir enfin de cet engrenage sans fin que ce régime en place veut l'enfoncer. C'est ça que je vais dire.